chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. kon na xam ne moom am réew loo koy développé agriculture bëri na ci loolu lool te ko ci ne bala nga jataat bi war nga ci am xam-xam yu xóot ndax bokkoon ci li nga xam ne da jëme réew mi kanam kon nag ñu woo Baye Thierno Seye mu ñëw indi ñu yaatal ci thème boobu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا barke Borom Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu ñi teew ci jotaay bi yëpp di jiital ci nuyoo bi sunu waajur yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi waaye it di jàllale nuyoo bi ba ci mboolem koo xam ne rek yaa ngi teew ci jotaay bi. kon bu ko defee ñu fàttalante ci thème boo xam ne thème bu mën a waxtaane la waaye lu am solo la rawatina ñoo xam ne dañoo nekk ci am réew waaye seen yitte doon li nga xam ne mooy suqali réew moomu te ku ne xam na ne li nga xam ne mooy moteur de développement ci réew li ci njëkk mooy li ñuy wax souveraineté alimentaire maanaam réew mi moom boppam ci li nga xam ne loolee lay dundee te loolu nag li ko mën a jox am réew mooy domaine bi ñuy wax domaine agriculture nga xam ne moom mooy secteur primaire ci domaine yëpp. kon loolu dafa doon loo xam ne lu am solo la képp koo xam ne ndaw nga def ci sa yitte waaye nga gëstu ko ba nga mën cee jëf jariñ ci réew mi nga xam ne ci nga nekk. looloo tax thème bi ñu tuddee ko jeunesse et entrepreneuriat agricole maanaam jeunesse boo xoolee ndaw mooy li nga xam ne maanaam moom la sunu borom gën a soxla waaye it mooy li nga xam ne moom la àdduna gën a soxla ndax nit ki bi ngay ne ci sa ndaw ci la la sa borom soxla waaye it ci la la àdduna soxla kon bi nga nekkee ndaw googu ci nga mën a profité jaamu ci sa borom subhanahu wa taala waaye it fàggu ci sa àdduna ba am ci li nga xam ne moo ko mën a jagal. kon nag buñ nee jeunesse rek mooy ki nga xam ne ndaw la waaye toll ci diggu dooleem toll fi nga xam ne fa la war a mën a jariñe am réewam. waaye bu ñu ne entrepreneuriat agricole maanaam mooy yaqantu ci wàllum mbay loolu nag fi mu ne daanaka boo waxee agriculture rek ñu bëree bëri seen xel day dem ci maanaam coona wala pauvreté comme niñ ko xalaatee rek wala sax ñenn ñi ne la loolu du lu ñuy jàng ndax ñun bañ juddoo ba tey ci lañ nekk te maanaam am na différence ndax boo xoolee sunu maam ñi daanaka niñ ko daan defee mooy ñoom wutuñ ci woon luñ am daanaka dañ koo defoon maanaam ab jaamukaay yàlla boo xam ne dañ ci mën a nekk ngir tënku ba mën a sax ci lu daganta lew waaye man cee am loo xam ne moom la ñuy dundoo ngir dëgërloo ci ba jaamu suñu borom. waaye bu fekkee jamono ji nga xam ne nag dañ cee bëgg a boole maanaam amaale ci xéewal boo xam ne danañ ci mën a lijjanti leneen loola day laaj maanaam am weneen yoon woo xam ne dañ ko ci taxaw seetlu ko ba pare di ko jëfandikoo. te loolu buñ ko waxee mooy agriculture moderne mooy jamono ji nga xam ne ci lañ nekk nga xam ne mooy mbay mi nga xam ne mbay moomu la ñuy jëfandikoo te mbay moomu nag bokkul ak mbay mu njëkk ma ndax mbay mi dafa wuute ndax bii du mbay moo xam ne mbayum nawet ba nawet bi maanaam mbay la moo xam ne 12 mois sur 12 ci année bi yëpp moom lañ koy def nga xam ne weer wu ne da nga bay waaye bu at yi jeexee yëpp at la moo xam ne lépp da nga koy nekk di ko bay
kon loolu mooy dëgg-dëgg fi nga xam ne fa la agriculture bi toll waaye mooy li nga xam mooy agriculture bi nga xam ne moo mën a permettre ñu atteindre autosuffisance alimentaire te loolu li ko mën a maye mooy ndaw ñi nga xam ne ñoo ne ci réew mi maanaam ñu jub jëmale ci seen yitte rawatina it ñi nga xam ne ñoo nekk di sàkku xam-xam ci domaine yu mel noonu maanaam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te xam ne secteur la boo xam ne secteur gënu ko ndax li njëkk te li gën a am solo lim lay permettre mooy indépendance te ku ne xam na ne sëriñ bi loolu doon na ko ñaan ndax doon na wax ne yaa rabbi ja'alil muridina maa fi hisnika alhasini wa shamlaj maa waaye malik jamiahum nufusahum bila shay'in yaduru wal masaa yaqbala nga xam ne day ñaanal muridi sunu borom defal leen ñu doon ñoo xam ne ñu moom seen bopp lañ doon waaye ñu mënal seen bopp la ñu doon te loolu nag li ci jiitu mooy nga mënal sa bopp ci saw dundin maanaam li ngay dundee kon loolu li ko mën a maye rek mooy agriculture te mooy domaine boo xam ne boo ci nekkee lim la mën a rapporter leneen lu dul moom mënu la koo indil ndax nit nekk na ci benn domaine nekk ci ay at waaye ñu dem ba mu yàgg gis ne dafa retourné mujj dellusiwaat ci agriculture bi ndax tey bu ngeen dee gëstu rek da ngeen gis ay nit ñu bëri ñoo xam ne à l'étranger lañ nekkoon ñi nekk Europe soit Allemagne soit Espagne soit Italie ça dépend ci réew yi waaye da ngay gis dañuy wax ne ba mu yàgg dañoo dellusi nekkaat ci tool yi te loolu lan moo ko waral mooy dañoo xam ne rendement bi mu leen mën a apporter leneen lu dul loolu mënu leen ko apporter waaye loolu nag pour mu mën a nekk dafa am lu mu laaj ndax tool yi moom lu ne mën nga ko cee am waaye maanaam dafa laaj d'abord li ñuy wax la formation maanaam mbir looy dugg rek day dellu li sëriñ bi waxoon yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala amal. salaamaaleykum tout tànk yi dañuy bañ a ak liy defaay tout tànk yi mooy li tuuti yàggale wax bari na lool nga xam ne day dellu ci li sëriñ bi doon wax rek ne yéen waxambaane yi bu ngeen ragalee maanaam jëf gàcce fekk leen ci na ngeen jiital ci jëf jooju xam-xam kon loolu maanaam képp ko mën di doon rek waaye rawatina taalibe bi da ko war di jëfandikoo ci bépp domaine bu mën di nekk muy bala mu caa sóobu rek mu fexe ca am xam-xam bu wér boo xam ne lu mu ca teg rek kenn du ko teg te loolu li ko mën a maye mooy dem formé wu ji dem gëstu ji domaine boobu ba am ci maîtrise bi nga ci war a am bu dee ci li mel ne domaine agriculture nag maanaam li war a njëkk ci li nga war a def mooy nga dem formé wu ji te dafa doon loo xam ne processus la boo xam ne maanaam suite logique la maanaam li war a toftale rek ngay toftale waaye boo bàyyee leen dem ci li ci des loolu ala kulli xaali day feeñ ca résultat ba te mi ngi tàmbalee nag ci bi nga xamante ne maanaam espace bi nga xam ne fi nga war a jëmbat te loolu lu am solo la da ngay gis koo xam ne danaan am naa suuf rek dem jël tàmbalee jëmbat waaye def du ci gis dara wala gis koo xam ne am na suuf dem jëmbat waaye lam ca doon séntu wala lam ca doon dégg du ko am fekk xam-xam ba mu laaj ak maîtrise ba mu laaj moom la amul nga xam ne suuf si ngay def sa alal maanaam da nga ko war a saytu xool yow suuf si nii ak li nga ci bëgg a def ndax ñoom ñaar méngoo nañ ak ci ban moment lañ nga ciy mën a amee li nga ci bëgg kon loolu moom la ñuy wax étude du sol maanaam suuf si da nga ko war a jàng ba xam ko ba maîtriser ko ba xam lan la man ndax suuf day dund comme nit maanaam dafa am ay ferñeent yoo xam ne da koo soxla te ferñeent yooyu lu ci manqué ci moom rek day feeñ ci rendement bi nga xam ne moom la la war a mën a jox donc suuf soosu da nga ko war a maîtriser ba li mu soxla ak li mu laaj nga di ko jox waaye à temps ci waxtu bi nga xam ne moom la ko soxla waaye bu loolu jàllee it jiwu bi nga xam ne moom ngay utiliser ndax semence yi dafa am ay différents types de semence dafa am lu ñuy wax semence certifiée maanaam mooy semence yi nga xam ne dañ ko dugal ci ay laboratoire waaye saytu ko ba xam ne taux de réussite bi maanaam dépassé na 90% nga xam ne semence yooyu boo ko jëndee lu mu néew bu dee téeméer ba juróom-ñeent fukk yëpp dana sax yooyu la ñuy wax ay semence certifiée waaye semence yooyu nag dafa am lu ñuy wax ay adaptation maanaam mën nga jëlee jiwu boo xam ne Europe nga ko jëlee ñu ne la semence bu baax la nga ñëw indi ko Sénégal ji ko fi saxul boo ko defee nga ne semence bi baaxul fekk baax na waaye dañ ko conditionné selon climat wu réew ma nga xam ne moom la jógee kon moo tax semence yi da nga war a maîtriser semence bii ngay utiliser ban variété la waaye ban type de climat moom la adopté bu ko defee nga mën a dàkk période boobu nga xam ne fii ci réew mi danañ am climat bu approprié ak climat boobu nga mën koo def pour mën cee am li nga xam ne loolu la soxla waaye bu loolu yëpp jàllee it li nga xam ne mooy suivi maanaam
li nga xam ne mooy itinéraire technique maanaam plante bi da nga ko war a jëmbat waaye dafa am nu muy màggee noonu la ñuy wax phase de croissance maanaam mën na dem ba am ay 20 centimètres ak bu demee ba am ay 50 centimètres wala sax bu dee yenn yi nga xam ne mën na dem ba am ay 1 mètre donc période bu ci nekk dafa am loo xam ne moom lay